yonent bi daa wax na ngeen tudd yàlla lu bari ci moom. muy bis boo xam ni muy fukki fan yoo xam ni bis ba ci mujj muy juróom-ñeenteelu fan bi mooy bisu arafa dégg nga bisu arafa bis bu am solo la dañ ci ñëw léegi waaye ma leeral foofu rek ne ñu bari fii ci Sénégal dañuy jaawale jàpp ne arafa bisu arafa ca Makka mooy sunu arafa déedéet bisu arafa mooy juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski rek réew mu ne moo xam Sénégal la wala Amérique wala Italie wala France wala Arabie Saoudite wala Syrie wala Asie wala Chine wala feneen fu mu mën a doon seen juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski mooy yawmu arafa ci ñoom waaw day am ñoo xam ne dañuy jaxase yu metti ci ñàkk xam rek moo leen ko jural mooy wane ne ginnaaw ñi waa Màkka ñi ngi taxaw bisu arafa ci misaal te ñun loolu juróom-ñetti fan la ci ñun loolu kon loolu ku xamul dara rek mooy wax loolu mooy ñun xam ngeen ne julli moo gën a foor koor moo gën a foor aj Màkk te julli mënuñ ci ànd ak ñoom waa Màkk tey ki bëgg a ànd ak ñoom ci bisu arafa daa waroon bu ñuy julli ñoom nga xam ne bu ñuy julli fajar ñoom waa Màkk noonu booy toll ak fay 1 heure 2 heures daanaka ci noonu ci guddi léegi loolu waxtu woo gën nga waroon julli fajar te foofu boo jullee fajar fi ne amoo julli kon wuute gi dafa am te loolu li ko gën a firndeel mooy xadisu Kurayb bi nga xam ne moom yàgg nañ ko wax te Seydina Abdullah ibn Abbas dégg nga ba Kurayb bi ñëwee jóge ca Muawiya saam mu ne ko nun day gis nan ci biir sàngam bu bokkut ak ba waa saam gis te loolu li ñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digaloon mooy nu jàpp ci noonu sunu gisu bopp rek loolu ci la borom xam-xam yi tëral wax ne maanaam wuuteeg ixtilaaful mataali lañ koy tudde mooy wuuteeg jamono yi ak wuuteeg temps bi ak wuuteeg heure yi loolu day feeñ maanaam ñenn ñu ne seen gisu bopp lañu am loolu mooy li gën a wér mooy li gën a dëgër ci li borom xam-xam fuqaha yi jàpp kon bisu arafa mooy juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski réew mu ne seen juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski mooy seen bisu arafa bu wuuteeg ba waa Màkka di taxawit teewut juróom-ñeenti fan mooy seen bisu arafa boobu nag bis bu rëy la bu am solo te xam ngeen ne ci fukki fan yi ci la nekk te itam xam ngeen ne fukki fan yi mboolem jaamu yàlla yëpp da ci tàppe des na ci julli des na woor fi ne fukki fan yëpp lañ bëgg ko woor boo ko mënee moo gën Yonent bi wax na ne benn bis boo ci woor dégg nga dañ la jégal bàkkaarub at fi ne tey des na ci saraxe des na ci aj Màkka kon xeeti jaamu yàlla yëpp dañ cee daje am na xeeti jaamu yàlla yu bari itam yu nit ki mën a def ci fukki fan yi bokk na ci la ci jiitu mooy tuub jéggalu suñu Boroom tabaaraka wa taala suñu Boroom waxoon na ne yaa ayyuhal ladina amanu tuubu ilallahi tawbatan nasuha wa tuubu ilallahi jamian ayyuhal muminuun doomu aadama fu mu toll dafa war di jéggalu ndax bàkkaar yi dafa yomb te mën a bari te bàkkaar mooy lii jafeel mbir mooy lii gàkkal xol bàkkaar mooy li nga xam ne sa xol bu gisul leeru yàlla rek bàkkaar yu bare ko def kon jéggalu dafa war a jamono ju ne waaye rawatina ci fukki fan yi kenn ku ne ci noonu war naa delluwaat tuubal yàlla rëccu mboolem lu mas a def ci lu bon te suñ borom moom buur bu baax la boo xam ni saa yoo ñëwee jéggulu rek moom dalay jéggal te day bëgg ci jéggulu gi nga ko jéggalu moom subhanahu wa taala bokk na ci yaamu yàlla yi ñuy def ci fukki fan yi